kenn ku ne xam na ni du jaaxal képp ku xam njabootu Cheikh Ibra ndax bokk na ci li gën a siiw ci weer wii la sang bu tedd ba murit bu mag ba Baye Fall ba dajeeg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jox ko boppam waaye liggéeyal ko lim koy liggéeyal ba yàlla faye ko lii tey kon président am na mbégte lool ñëw teew waaye nag bokk ak yéen li nga xam ni naqar la tiis la mu dal ci réew mi yëpp te bu yemoon ci Cheikh Mamadou Mountakha mu doy waaye muy dana ñëw jàkkaarloog sëriñ bi jàkkaarloog njaboot gi yëpp ci nu mu gën a gaawee rek bi muy ñëw ànd na ak njaboot gi mu baaxoo àndal yëpp nga xam ni fépp fu muy dem dana faral di ànd ak ñoom wala seen i naataango ñu man cee lim monsieur le ministre général Jean Baptiste Tine man cee lim ministre directeur du cabinet monsieur Marito Niane man cee lim monsieur le ministre Cheikh Diba man cee lim monsieur le ministre Moussa Balla Fofana man cee lim monsieur le ministre Alioune Badara Dione waaye man cee lim monsieur le ministre Cheikh Sakho Jimbira man cee lim itam monsieur le ministre Ousseynou Ly man cee lim directeur général affaires religieuses muy monsieur Jim Dramé waaye man cee lim soxna Aïda Mbodj mi jiite DER man cee lim mboolem administration bi yëpp ci région bu Diourbel teertu nañu président ànd ak moom fii tey gouverneur préfet sous préfet ak mboolem autorité administration bi yëpp waaye nag bi ñu duggee ci dëkk bi ki baaxoo dalal gan ñi yàlla def mu jiite mairie bu Touba muy Serigne Abdou Lahad Ka dalal na ko ànd ak moom ci Serigne bi waaye gunge si ko fii waaye bi mu ñëwee fekk fi njabootu boppam bu ñu ci tuddee Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii honorable député daana doy sëkk ndax président de tànkam diis na waaye fépp fu yéenam daj tànkam waroon faa teg ma ngi ko fay tegal tànkam ci dox ak wax ak jëflante bu rafet di ko fa tegal tànkam ci turu gouvernement bi yëpp kon Serigne Cheikh jërëjëf ci taxawaay bi yaag njaboot gi nekkal président fii ci dëkk bi ak premier ministre ak membre du gouvernement bi yëpp mboolem directeur généraux yi ñoom ñëpp ñi ngi nii toog mën nañ cee lim Serigne Alioune Kébé Serigne Amdi Moustapha Mbacké man cee lim itam Serigne Assane Mbacké waaye man cee lim Biram Diouf Baye Jili Gaye ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñëw nañu teew yëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax mu jël kàddu gi jox président mu jottali njaalam gisee nag Serigne bi ci biir waaye nee na nag mënut a ñàkk a jàkkaarloog soppeem yi njaboot gi nga xam ni xel yëpp dem na ci keroog ki nga xam ni mooy jëmmam moom mii muy jëmmi kooka muy monsieur le premier ministre monsieur Ousmane Sonko keroog ba mu tàbbee ci kër Cheikh Ibra sol njaxas sol mbaxana takk ndiggam ba doo ko xàmmee ci biir kër Baye Fall yi kóllëre googu moom nee na lu ko waay defal jëmmam nga ko defal te wax na ko Serigne Cheikh léegi ñu déglu ko mu jottali ko boppam ci njaboot gi. rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi doore kàddu gu nuyoo di nuyoo jiital ci kilifa gi gannaaw bu ñu ñaanalee sang bu màgg bi di sëñ Mountakha Bassir yal na fi yàgg te wér di ci toftal sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xamante ne fekk nañ ko ci biir sànq waxtaan ak ñoom mu ñaanal ñu andi woon kàddug nuyoo ci weeru tedd gi di kàddug ziyaar mooy tànk yi nga xamante ne moom lañ fiy dox waaye yàlla def na fan yi ñu génn ay tiis yu bari teggaloo ci njabootu sëñ Touba li ko dalee ci sëñ Daam ba ci sëñ Amdi Moodu Benda Fall mi nga xamante ne moo nekkoon xalif fii te bu ma duddoo yàggul ba ca Daaru Muxti gëla nga xamante ne bu ñuy jógee kër Daam fa la ñuy dem bëgg a dem ak sëñ Moustapha Salim ñu ne woon nag dinañ ñëw àndi suñu njaal bokk ak yéen naqar gi bokk ak yéen tiis gi waaye di sant yàlla gannaaw bu ñu ñëwee fekk leen ngeen tegoo nattu gi waaye nangu ko tamit te wéyal liggéey bi nga xamante ne moom ngeen sasoo te ñëpp xamee leen ci di njàmbaar mu yoonu sëñ Touba bi nga xamante ne ku ko wax sëñ Ibra Fall muy exemple nag ak modèle yoo xamante ne àdduna yëpp la ko yàlla jox waaye Sénégal fii ku ne rawatina ndaw ñi ñu gis nag ci tànk yi ngeen taxawe loolu laa ñëwoon feddali ci kóllëre xalif bi waaye feddali ko ci kóllëre ñëpp ñi nga xamante ne njabootu nañ ci moom kon du ñu def lenn rek lu dul ñaanal luy dawlu gi yàlla yërëm ko te xaari ko aljanna
ci weeru koor gu tedd gii ñu nekk te sëñ Amdi Xadim yi nga xamante ne yàlla teg na ko fi yàlla dëgëral tànkam may ko wér gu yaram ak gudd fan ba mu wéyal liggéey ci nu mu ko bëggee ànd ceeg njaboot gi yépp wax naa ko nag lépp loo xamante ne taxawaay la ci jàppalante ci diggante njaboot gi ak nguur gi dinañ ci taxaw ci wetam taxaw ñun ñëpp bootu ci gannaaw Sëñ Muntaxa ci liggéey bu nga xamante ne sumb na ko te mu yaatu lool waaye doon njëriñ kese ngir liñ ci mën a matal nuñ ko mën a gën a tabaxee mu sori rek ñu bay si suñu waar te di ko def nag ak mbégte gu rëy di ko def ci cëru doom di ko def ci cëru taalibe waaye di ko def tamit ci cëru président de la république nga xamante ne dañuy jàpp ne lëkkaloo ci diggante état ak këru diine yi lu ñu war a fësal la lu ñu war di ñongal la lu ñu war di rataxal la ci jookoo joo xamante ne bu ñuy jàppee côté bi ñiy jàppee côté bële ci diggante état ak këru diine yi bu ñu yëkkatee dinañ gis ne lu ñu tabax ci doomu aadama ñoom ñu wëlbatikuwaat ñu war a tabax réew mi nañ ci matal suñu yéene bu baax incha allah loolu moo taxoon bu ñëwee ñu defoon direction des affaires religieuses mu ngi def liggéey bu rafet ñu ngi wéyal organisation bi waaye incha allah li suñu yéene bu ko yàlla jàppale ñu matale ko di ngeen gis ne taxawaay gi war état war ko taxawu diine ki ñu lëkkaloo dinañ ci am ay jéego yu am solo te ñu yaakaar leen ci nag di leen ci xaar bu baax a baax te sax mënuñu leen xaar feneen ndax foofu lañu leen xàmme kon sant nañ yàlla bu baax ci gannaaw bu ñëwee fekk jàmm di ñaan yàlla tamit ñu bàyyi fi jàmm ju yàgg te sax dakk ngir taxawaay gi nga xamante ne ñëpp rafetlu nañu ko ñu mën ko wéer kon loolu moo nekkoon kàddu yi mu bëggoon yëkkati asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadoul Bachirou mu Sëriñ Abdou Khadir Mbacké moo ngi lay nuyu te di la ziyaare ci bis bi taxawaay bi rafet na lool ci kër Cheikh Ibra yàlla na yàgg lu ñu bëggut lu dul moom soxlawul lu dul moom bu waxtu bu ne rek yaa nu ko yët mooy ndigal kon noo ngi lay sant di la gërëm nu door a ñëw nag ci nuyu kilifa réew mi monsieur le président noo ngi lay nuyu di rafetlu sa tànk yi la tax a jóg ba ñëw fii tey ndax su fekkoon ni dangaa yem ci Sëñ Muntaxa jaale ko it sëñam ni dara du ko ci naqare ndax da xam ne def nga lépp waaye nag mu ñor la ak mu métti la ni mu nu méttee xam ne lii lu métti la ndax du naqar ndax jëfi suñu borom kenn du ko naqaro waaye nag dafa métti ci ron nga dëgg say tànk ba si fii jaale na ko ñu ngi la ciy sant jaam ci yow mbégte itam ci loolu yi nga def ginnaaw bu loolu wee itam leneen li ma ciy dolli ci kàddu mooy njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp a ngi nii kenn di sut bo li tax mënoo leen a xàmmee nag mooy waxtu wu ne ñoo gis ñu toog ci suuf sukk rek xamal di ci njabootuk Cheikh Ibra lañu noonu la ñu mel ndax defuñu sëriñ bi mbokk dañ koo def sëriñ ni yonent bi ne ko suñu borom digalee ne ko wutal wasila moo tax nuy wut wasila jël suñu bokk jébbal ko sëriñ bi def suñu bopp ay taalibe loolu moo tax melokaan bi mel ni ñu mel waaye nag dama am lu ma dégg ñu di ko wax dañu wax ni président dafa bëgg a yóbbu réew mi fu mu mës a nekk ci aw melokaan ma defee ne nag loolu ay wax du ko def jëf a koy def te ñi nangoo liggéey te jëf mooy njabootuk Cheikh Ibra Fall gi laa bëgg nga xàmmi leen te jëf leen teg ñoom jox leen loxo soo ko defee li nga bëgg di nga ko am ndax réew mi fi nga bëgg mu jëm fa ab jëfkat te kuy jëf te du ca boolee wax te jub moom rek moo ko mën te ñooñu mooy njabootuk Cheikh Ibra Fall ñoo nangoo liggéey te jub ca Senghor ba fii ne mosoo dégg benn banque bu ñu la ne doo ku bokk ci Cheikh Ibra Fall amee na fa dërëm mosoo ko dégg boobu nga tàmbali di ko laaj lu kon ñooñu nag ñoo liggéey lu ñu am rek nii lañ ko def moo leen ko may kon président maa ngi lay ñaan yow itam sa tànk yi rafetlu nañ ko lool waaye noo ngi lay ñaan nag su ñii nga geesu leen ci fu ñu liggéeyee ak lu ñu liggéeyee matériel ak suuf boo ko defee rek réew mi dina avancé jërëjëf